Birame Mbissine Babou naa la Babou Sarr jëlaat na tànk Birame Mbissine Sène Babou Sarr jëlaat na tànk ba Birame remplacé na ko boot Babou Sarr Birame Mbissine quel combat waaw waaw nee naa la bëri nañu combat bu rëy ñoom ñaar action sur action ko ni ndamal daaru borom Diofior waaye Toubacouta ak Karabou bu Dimaam jonga ca Toubacouta Karabou mu koy tegal 16 waaw daf koy daan na ko ndeysaan ko li njool Buur Saalum waaw waaw Buur Saalum oh Habib aca combat Birame Mbissine Sène Toubacouta demaat nañu pause wala Birame Mbissine Sène Babou Sarr Diofior aca final poids léger se prépare Gandia Fama Thiamène nak bisile war na combat boobu diggante Babou Sarr Thiam Birame Mbissine Sène Bam Debi Bane waaw dernier quart de finale poids lourd ndeysaan kon poids lourd demi-finale ya benn combat bi moo ci des Boy Faye taxaw na demi-finale Sosokh taxaw demi-finale Toubacouta taxaw demi-finale mu des Birame Mbissine Sène ak Babou Sarr Diofior waaw waaw njool Seydou Ndour ndeysaan nee na Thiamène ak Sène borom mbir bi lan lay nuyu di la ziar sama frère di la ñaanal jàmm ak taw fi merci beaucoup waaye Alaaji Camara alias Cœur de Lion depuis les États-Unis d'Amérique moom duñ ko fàtte ñoom koy ñaanal jàmm ak taw fi gis nañ micro yi waaw waaw kontaan nañ ci ndeysaan aca Birame Mbissine Babou Sarr caxabal top sen waaw waaw njool na ndeysaan tànk yi jot nañ Babou Sarr caxabal na Birame Mbissine Sène yëg ci bopp kon ni Babou Sarr damal daaru Diofior kànda mbam ne bi baan Birame Mbissine waaw waaw combat bu métti la ñu bëre ñoom ñaar bëre nañ plus de 10 minutes ndeysaan waaw waaw finalement le natif de Diofior le Sicorier a remporté la victoire sur Mbam ne Bibane l'avancée de Niakhar waaw waaw